asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu mbokki jullit yi mbokki taalibe yi ñu ngi leen di nuyu di leen ziar di leen jaajëfal rawatina yéen ñi nga xamante ni si yéen suivre seen bi di VVTV ñu am te contentement ci seexaat ak yéen li nga xamante ni si mooy jotaay bi seen njàngum technologique. xëy na fan yi gëjoon nanoo def vidéo mais li ñu bëgg rek mooy lépp lu ñuy def rek ñu nekk loo xamante ni si lu amal njariñ askan wi la tey itam nekk loo xamante ni si du leen gaañ parce que am na yenn yoo xamante ni si boo ko jàngalee rek mën nga jural nit ñi ay jafe-jafe comme lu ci mel ni ñi nga xamante ni si ñoom ñooy laaj ay naka la ñuy pirater WhatsApp wala yu demee noonu naka la ñuy pirater Facebook yooyu moom donte xam nañ ko waaye yooyu moom duñ ci def vidéo ndax fi mu toll nii liñ bëgg mooy yee askan wi mais waxun yee leen ci comme naka ngay pirater ay WhatsApp bu jàmbur nga xamante ni si yooyu ay yeneen problème lay indi ay gëstu ay mbiri jàmbur yooyu moom daanaka yàlla daf koy tere te itam buñ xoolee suñ xel rek nekkul lu logique. kon daal lépp li nga xamante ne si mën nañ kaa jàngale te mu nekk loo xamante ne si dina amal njariñ askan wi du leen gaañ incha allah dinañ ko jàngale. am na ñu doon laaj naka la ñuy changer fond application icon nga xamante ni si comme WhatsApp business bi comme fond bi si nekk nii ñu def si B bi def si vert bi da nga koy changer bu la neexee nga def sa photo tur yi bu la neexee nga changer ko comme yow WhatsApp bi noonu Pixel sa galerie message téléphone nga xamante ni yooyu yëpp application bu si nekk rek Play Store lépp loo bëgg changer rek da nga koy mën a changer. kon loolu incha allah moom la leen defal seen darsu tay bi mooy naka ngay changer icon bi ak nom bi. kon liñ leen di wax rek mooy képp ku mën a am application bii nii mu dem wuti ko parce que moom lañ koy defee nouveau lancé waaw xam naa noonu lañ koy bindee ci français dañ ko télécharger en arabe moo tax mu bindee ko nii nouveau lancé waaw moom ngay télécharger boo ko télécharger ba noppi nag xëy na lien bi dinañ ko def sax ci suuf vidéo bi mooy notification bi dinañ fi def lien description boog dinañ ci def lien application bii nii bu ko defee dana mën a yombal ñenn ñi nga xamante ni si boo ko bësee rek dina la yóbbu Play Store en direct nga télécharger ko te du am benn jafe-jafe. képp ku mën a bind tamit arabe bi mën ko bind képp ku ko mënta bind tamit comme dinañ leen wan naka lañ koy bindee ci français waaw comme da ngay dugg nga activer ko gis nga boo ko activer moom moo nekk nii xëy na xaaral ñu tàmbaliwaat ko parce que dañ ko activer woon ñu war la yoon yi ngay jaar. comme boo koy doog a télécharger ba koy installer comme nii la lay indil nga xamante ni si yow yaay tànn sa kii bu la neex rek sa fond bu la neex nga bàyyi ko noonu. kon après nga def suivant boo defee suivant mu indi la comme application yi ni tëddee ni mu la neexee gis nga fii fond bi dafa clair gis nga blanc bi muy def clair fii mu def sombre mooy noir bi ku nekk nag yaay tànn bu la gën a rek parce que noir bi moom daanaka moom moo ëpp ndax blanc beeg yooyu noonu am na ñoo xamante ni si du leen arrange seeni bët bu la neexee nga def ko automatique boobaa day utiliser rek bi mu fekk si téléphone bi sa téléphone bu fekkee noir la woon mu continuer boobu bu fekkee clair la woon mu bu fekkee blanc la woon mu continuer boobu kon ñu def suivant mu defee suivant fii dafa lay laaj comme tey gis nga boo defee nii gis nga 6 points yi mu lay indi yi nekk si digg bi nii yi nekk si digg bi nga xamante ne si boo dugg sa application yi moom ngay bës mu yóbbu la si application bu la neexee nga def ko nii mooy hot bi nga xamante ne si nii ngay def rek comme yenn téléphone yi nii ngay def rek jëm kaw mu yéeg indaale application yi si des xëy na bu ñu koy expliquer par noonu mooy gën a leer. léegi ñu def appliquer bu ñu defee appliquer ba noppi nag téléphone bi mais bu fekkee yeneen téléphone boo defee nii ba noppi rek mën na def mais dafa am ay lancé yoo xamante ni si dañ ko programme pour jàngale ko moo taxoon ma def ko nii ba nga xamante ni si bi ci nekk carrément mooy dem mais bu fekkee ku yor Samsung la tey wala mu def noonu ba pare kiiwut day dem paramètre bu defee paramètre gis nga wàcc ba suuf gis nga application par défaut bu ñëwee waaw mu ñëw fii bu ñëwee gis nga yëpp ay façon lancé la yoo xamante ni si yëpp dañ si programme pour def si bu nekk vidéo moo tax mais téléphone bi bii lay àndal ak bii mooy simple bi xam ne bu fekkee gone nga koy jox pour bañ mu dugg si yu bëree bëri bii nga koy defal mais yooyu yëpp incha allah taxuñoo jóg tey bii ñu tax a jóg mooy bii
nouveau lancé comme yéen ñi nga xamante ni ci yéen ko bëgg bind ci français comme français baa ngi nii tur wi nii lañ koy bindee ci français nouveau lancé. léegi ñu activé ko moom buñ ko activé ba noppi daal di génn gis nga ko application moom moo nekk nii activé nañ ko fi mu toll nii noonu boo ko xasee ba def rek bu njëkkoon a nekk mais xam nga am na yoo xam ne da ngay activé ba noppi di bës digg bi muy delluwaat yooyu mais noonu boo ko xasee ba def rek jeex na. léegi gis nga application yi bu ci nekk ni mu war a mel gis nga photo bi gis nga Google Chrome Google Contact Play Store ñoom ñëpp ku ci nekk fond mën nga ko changer comme ni ngeen ko gisee noonu ci vidéo bu njëkk bi ci WhatsApp bi ni leen ko wane noonu ci tàmbalement bi comme bu ci nekk mën nga ko changer. waaw kon bu ci nekk mën nga ko changer comme noonu ñu ko changer ci WhatsApp bi ci tàmbalement bi comme exemple ñu jël YouTube. gis nga YouTube fond bi nu mel ñu bindal la ci YouTube boo ko bëggee change danga koy bës tee boo bësee tee dina la indil lii fii boo ko kiyee moom ci paramètre bi la lay yóbbu pour yenn réglage ak yoon mais fii moo ñu yitteel tey fii mooy naka ngay changer fond bi ak tur bi lii mel ne big moom ngay bës boo ko bësee gis nga nom baa ngi ni comme nom bi ñu changer ko ñu bind lu mel ne Diagne Sylla gis nga Diagne Sylla léegi nom bi changé nañ ko ñu changé fond bi icône bi boo ko changé gis nga ñëw fii application galerie mën nga jël application par défaut yi nekk sa téléphone boobu c'est yi mën na la indi yenn application yi nekk sa téléphone nga xool bu la si neex nga def ko mais galerie la ñëm pour photo ñun lan ci bëgg a def moo xam sa photo nga si bëgg a def wala sa photo papa wala photo boo si bëgg a def rek comme ñu mel ne ñu tànn fii jël Saadou-Dine Cobec bi photo Saadou-Dine Cobec ñi seetaan or taxal xam nañ ko Saadou-Dine Cobec origine waaw moo nekk nii moom ñu jël ko def ko si changé nañ fond bi changé tur wi kon YouTube fi mu toll nii Saadou-Dine Cobec la ñuy gis Diagne Sylla gis nga YouTube moo nekk nii bii moo nekkoon YouTube gis nga boo duggee boo ko bësee dugg mu yóbbu la YouTube gis nga fi mu toll nii connexion moom moo tàkkut mais mi ngi ci biir YouTube kon gis nga YouTube moo nekk nii kon lu ci mel ne galerie tamit sa galerie man nga ko changer boo bësee tee bës tee dikk modifier gis nga big bi mu ngi ne modifier moom bokkut ci application yi ànd ak téléphone bi la moo tax yi bële yam li indiloon yëpp indilu ma bind ci comme Aram Diaw xam naa Diagne ak Aram moom après nga changer fond bi nga changer fond bi comme ma ne ma def ci sama photo gis nga fond bi changé woon na tur bi changé woon na Aram Diaw gis nga fond bi te lii nii moo nekkoon galerie boo duggee gis nga boo duggee ci biiram photo yi la lay indi application yëpp tout yi fi nekk yëpp sa message gis nga message mën naa ko changer mu modifier ko tur yi ma changer ko def ci bataaxal dama bindee comme ni ko bataaxal changer fond bi def ci
mën naa si def sa oto bi, def ci oto bi gis nga bataaxal moo nekk nii oto bi ak tur bi mi ngi nii boo duggee message yi moom la lay indil. kon mbokk yi li moo nekkoon seen vidéo tey naka ngay changer icône d'application et le nom, comme nag ngay changer fond bi ci nekk mooy photo bi ci nekk ci application bi ak tur wi nga xamante ni si moo ànd ak application bi nga xamante ni si comme tey ñu leen ko expliqué noonu ci YouTube bi ak li nga xamante ni si mooy bataaxal bi ak li nga xamante ni si mooy galerie bi nga xamante ni si yooyu bu ci nekk changé nañ ko te itam teewut application bi na meloon la mel, amul benn jafe-jafe mais fond bi rek kay changé. gis nga ko bataaxal bi moo nekk noonu, aram bi moo nekk noonu muy photo yi, gis nga ko Diagne Sylla bi moo nekk nii muy YouTube bi. kon bu ci nekk changé nañ ko teewut ma ngay dox comme noonu war a doxee. kon mbokk ñu ngi leen jaajëfal baax di leen jox dig daje beneen yoon ci yeneen vidéo. jaa ngeen jëf.